xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci Pape Makhtar Diallo moom mi di wax ci ñi nga xam ni jàpp nañ dañuy amal ay fête wala di festoyer jamono bi nga xamee ni askan bi ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe moom mi ngi xam ne ni image yu bees yi nga xam ne gis nañ ko ci fa nga xam ni moo di ca Jojo Glow Skin ginnaaw ba ay jeunes di ay xale doon déposer seen CV ci ab simple boutique boo xam ne boutique cosmétique la mu ni nag daal loolu nekkul loo xam ne rek mbirum divers la waaye nag daal mbir la boo xam ni ab seetu la buy wane daraam bi nga xam ni moo am ci réew mi ak ñàkkum xëy mi jeunes yi kenn amul liggéey loolu kon la Pape Makhtar Diallo daal di xamle ba tey nag daal moom mii muy xam mu ni nag daal quartier boo dem wala famille boo dem di nga fa gis ay jeunes yoo xam ni ñoom ñii dañoo diplômé wala sax ñu ñàkk am diplôme waaye teewul ñoom ñëpp nag ñu ngi wut liggéey ci façon wutin bu métti lool te mun ñu koo am muy wax nag daal kon ci li nga xam ne moo di avenir réew mi mu ni nag jamono ji dañu nekk di ñu répéter ni état amul vocation wu créer li nga xam ni moo day emploi daan ni waaw loolu dëgg la mais l' état a le devoir absolu de créer un environnement propice à l'emploi maanaam daal kon état wut a créer l'emploi waaye dafa war a créer ab environnement bu am solo loolu ngir nit ñi mën a am li nga xam ni moo di xëy waaye itam daal di favoriser lu baax a baax lu jëm ci wàllu entrepreneuriat daal di encourager lu jëm ci wàllu investissement productif bi ak soutenir la jeunesse loolu nag daal xam ne ab promesse bu Wàdd la woon moo nekkoon promesse bu Macky Sall waaye tamit nag daal moo nekk promesse képp koo xam daan nay mujjee échoué mun nag daal tey jii kon régime bu bees bi nekk en place dafa nekk nag koo xam ni il serait sans doute trop tôt pour parler d'échec maanaam daal teel na lool ngir ñu wax ci ñoom nag dañoo échec ci boobu la mbir waaye nag daal signaux yi nga xam ne ñu ngi koy gis rassuré wul benn yoon maanaam dalalul xel ci jamono bi nga xamee ni chômage mi ngi am pauvreté mi ngi am misère bi ngi am ci terrain bi bu baax a baax le débat public s'enlise dans des cruelles politiques saines des calculs personnels et des spectacles inutiles. On parle des meetings comme si la salut du pays allait se jouer sur une estrade à coup de slogan moom daal kon jàpp na ne meeting yi ñuy waxtaan ak yooyu yëpp am na lu ko gën a nekk farata moom mii di ab chroniqueur di Pape Makhtar Diallo nekk ca Walfadjri ginnaaw ci loolu yi moom mi nga xam ni moo di Jojo Glow Skin moom Jojo Glow Skin mii nag ci kanamu butigam jamono ji ñuy wax ak yéen la fa xewoon muy am mbooloo mu bari lool lu kenn xaarul woon waaye jamono ji ñuy wax yéen nag moom daan nañ xam ne ni candidature yi nañ koy envoyé ci li nga xam ne moo di WhatsApp wala ci email am moom mi di Mame Diarra Thiam ñu gën koo xam ci Jojo Glow Skin moom nag daal moo daal di xam ne lu nu mel ñu daal di koy jëlee ci l'Observateur muy xam ne ni moom entrepreneuse bi daan na exprimé wu ci TikTok di xam leen nag daal ginnaaw bi nga xamee ni mbooloo mu bari ñëw nañ jóge fu nekk ci Sénégal ngir daal di mën a déposer seen ay CV foofee ngir mën a am liggéey loolu sax ñu gis ko ci ay image muy jooy ba jëkkëram di ko consoler ndax daal jooy gi mu doon jooy nag mooy ñu bari ñi nga xam ne ñëwoon nañ di sàkku liggéey te mënu leen a jàppale ci ginnaaw ba nag daal moom Jojo mi daan nay wax ni mbir moomee xaarul woon ni dina toll noonu moo tax kon daan nay def ab annonce di xam ne ni nañ ko déposer ci li nga xam ne moo di WhatsApp am wala ci email am bu ko defee foofee la ñuy yónnee CV yi jarul kenn di ñëw. Le FMI et le Sénégal proches d'un nouvel accord de partenariat économique diggante FMI ak Sénégal mën nañoo amaat ab partenariat économique balaa yàgg dara waxtaanoo ma ngay wéy ci Fonds monétaire international ak Sénégal loolu di xewee ca Dakar jamono bi nga xamee ni ñi ngi bëgg a wax signé ab accord bu bees wala ab programme de coopération en mission dans la capitale sénégalaise le directeur du département d'Afrique du FMI Abeb Aymero Salassi dama mi nag daal daan nañ koy dalal lundi bi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy dalal moom mii di responsable bu FMI nag daal daan nay wax ci qualité di dialogue bu am solo bi nga xam daan na koy am fii ci Sénégal maanaam kon ci qualité waxtaan bu am solo bi nga xam ni am na ko ci Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi yoo nànk réew mi waaye nag daal di réaffirmer engagement bi nga xam ne institution daan na koy am ngir nag daal di jàppale li nga xam ni moo di réew mi ci lu jëm ci wàllum session wam waaye ci wàllum situation économique wam jamono ji waaye te ba tey moom mi wax nag daal ab important progrès mi ngi am maanaam kon ab avancé bu baax a baax mi ngi am neen nag daal kon jamono ji am nañ ay réalisation ñu def ci wàllu négociation yi nga xam ne ñu ngi ko doon def te loolu yi nag kon daal ma ngay wéy te fan yi ñu dëgmal am nañ yaakaar ni ay accord mën naa am affaire du riz surfacturé non lié prononcé mais le parquet fait appel ci mbirum ceeb bi ñu doon wax ni surfacturation daf cee am attekat bi daan nay prononcé am non lié maanaam daal di xam ne ni kon dara xewul waaye nag loolu yi xam ne ni parquet bi moom daan nay nag def ab appel le juge d'instruction du premier cabinet moom mi daan nay joxe ab ordonnance de non-lieu dans l'affaire de la surfacturation
du riz loolu nag daal mu jàpp ni dossier bi amul woon ay preuve yu mat sëkk ngir nag daal di mën a justifier ab projet principaux mise en cause yi nag daal ñu ngi nekk ki nga xam ne moo di importateur bi di Royal Hassam Moustapha Ndiaye Mohamed Dieng ak ki nekkoon daas boobee di Alioune Sow ñoom ñi ñëpp nag daal kon daan nañ leen di seetal ci boobu leen mbir mais nag daal feuilleton judiciaire bi mi ngi continuer ba tey ndax jeexagul parquet de la république bi nag daan nay décider daal di intercepter ab appel daal di relancer ab affaire ne durant la pandémie de Covid 19 kon mbir moomee ci mbirum ceebu Covid 19 bi la ñuy wax ne ab commande publique bu tolloo ci 30 000 tonnes de riz évalué à 2,7 milliards de francs CFA. ab opération la nag boo xam nag daal ci jamono boobee dañuy wax ni dañoo jàppoon ni ay surfacturation am na ci ak ay irrégularités dans les procédures d'achat. Fonds de la presse, la CDEPS dénonce une session opaque du ministre de la communication dimbal li nga xam ne dañ koy jox këru taskaayu xibaar yi CDEPS moom nii jàpp na nag daal loolu yi dañ koy defee jaarul yoon moom nii jàpp na nag ministère de la communication kon jaar loolu yoon ci mbir mi moo tax mi ngi koy dénoncé bu baax a baax. Le Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS daan na nag daal protester alterne contre la réouverture jugée irrégulière de la plateforme des fonds d'appui et de développement de la presse FADP ñoom organisation patronale yi nag daal daan nañuy giiñ ministre bi nga xam ne mooy wàllum communication bi nag daal di dafa nekk rek di def li muy def te amul benn waxtaan boo xam ne jiital nañ ko loolu yi lañ daal di xamle neen nag daal loolu yi dañoo violé wala daal dañoo salfaañe kon li nga xam ne moo di décret de 2021 bi nga xam ne dafa imposé ñu daal di woo conseil des gestions yi avant nag ñuy jël benn décision maanaam kon ñaan leen di woo amaat am waxtaan lu jiitu kon ñuy jël benn dogal CDEPS ba tey mi ngi fustigé ab démarche marquée selon lui par le mépris et le manque de transparence loolu yi daal kon jàpp na ni ñoom CDEPS mi critères yi nga xam ne dañ ko présenté ci projet boobee dañoo jàpp ne lu déconnecté la ak réalité économique yi nga xam ne moo am ci secteur bi ba nga xam ne dafa nekk en crise waaye nag daal jàpp na ni loolu yi jàpp na ne ay fait la yoo xam ne yu doy waar la conseil bi nag daal mi ngi annoncé daal dina saisir li nga xam ne nag moo di les instances compétentes maanaam daal ñi nga xam ne kon jàpp nañ ni war nañ faa dem ngir yu saafara lii dinañ fa dem ngir nag ñu daal di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ci ministre bi respect de la loi et de gestion équitable du fonds destiné à soutenir la presse sénégalaise. Sénégal dina recruter lu toll ci 8000 nouveaux enseignants l'éducation au cœur du redressement national. Le gouvernement sénégalais daan nay franchir ab étape bu bees ci wàllum politique éducative bi ak intégration de plus de 8000 nouveaux agents en 2025 sous l'impulsion du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et du premier ministre Ousmane Sonko mu nekk ab dynamique boo xam ne daal dafay wane bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko daal di jëmale wàllum njàng mi ak njàngale mi ci kaw waaye daal di libérer l'intelligence nationale le recrutement exceptionnel de 500 enseignants chercheurs annoncé ce lundi maanaam tamit ko lu toll ci 500 enseignants chercheurs yoo xam ne annoncé nañ ko altine bi war nañ leen recruter le ministre de l'enseignement supérieur Daouda Ngom moom moo renforcé Daouda Ngom moom wax lu mel waaye tamit ñu wax ni dañu renforcer université publique yi ci janvier 2026 vaste opération complète par 6000 enseignants recrutés par concours et 2000 par appel spécial maanaam kon 6000 yi par concours lay doon 2000 yi par appel spécial loolu nag daal nekk ci vision stratégique à long terme daal di viser nag ngir combler le déficit en personnel éducatif maanaam ñàkk gi nga xam ne kon dañ koo ñàkk ay jàngalekat loolu yi daf ko war a combler waaye tamit wàññi chômage bi nga xam ni jeunes diplômés yi ñu ngi ciy nekk waaye consolider le service public d'éducation en parallèle 200 formateurs rejoindront la formation professionnelle pour appuyer les filières prioritaires pour le gouvernement Sonko Faye. Cette offensive éducative symbolise le retour de l'État stratégique plaçant le savoir, l'emploi et la dignité au cœur du développement national. Propos contre Sonko le dossier Ahmed Ndoye daan nañ ko yóbbu ci kanamu juge d'instruction bi bañ ko déféré alterné ci tribunal de Dakar le chroniqueur Ahmed Ndoye daan nay am ab retour de parquet selon des sources judiciaires relayées par le Seneweb. Le ministre public a décidé d'ouvrir une information judiciaire confiant le dossier à un juge d'instruction pour un examen approfondi maanaam kon mbir ma daan nañ koy jël jox ko ab juge d'instruction ngeen nag daal di gën a xool mbir ma ci biir mu nekk nag ab décision boo xam ni daan nañ koy jël wala ab dogal boo xam ni jël nañ ko ginnaaw ay kaddu yu Ahmed Ndoye yëkkati ñu jàpp ni kaddu yu ñàkk teggin la mu jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko loolu yi moom chroniqueur bi ci ab émission télévisée
comme doon amal ci la waxee lu nu mel mbir mi kon nag daal jamono ji wax na ni mi ngi ci loxoy yoon waaye nag mën naa am ab tournant bu bees ci lu jëm ci mbirum débat ci li nga xam ne moo di internet bi ak lu jëm ci wàllum liberté d'expression ci l'espace médiatique bi loolu kon mbirum Ameth Ndoye tey jii xëy na dinañ am lu leer ci boobu la mbir ndax fan la waanent di mujjee ki gëtam di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf.